xamul ak mujjam nan lay demee kon bu nekk ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam te xamul ci nan lay deewee ci wan melo tëraayu bàmmeel nekk ci kanamam war naa delloo si xelam ci yu bari te dund ba noppi dund gi li ci ëpp di perte lu jaram mooyoon la yàlla na ko suñu borom fegal te nit àdduna ji li mu gàtt gàtt li soxla yi bari bari li bëgg-bëgg yi bari bari li dund nit di gàtt gàtt ci la ñuy fàggoo sunu ëllëg te ku fekkonte ne yàlla may na la ngay yër ëllëg na muy demee dootoo néeg benn minute ci sa dund nga sànq ko fi mu toll nag seytaane dafa bari doole bëgg-bëggi àdduna bari nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo lu muy ittewoo ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci te ñu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi yërmande yàlla day wàcc rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ndax moom day bu mu fi ñëwee ba ñu fi jóge lu xett li nit ñi rek la fi doon liggéey ndax moom lu ko musal lu ko rawale lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi ba suñu borom yëkkatee nosub jaam ñi teg ko ci loxoom it doyloowul kattan bi ko yàlla may nga xam ne yemiwul fenn fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg di ko bind di ko wax di ko jëfe xuus ci boromam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu yàlla la xam ne xol boo xam ne bët yemu àndal ne na ko jàkk dana amul jajju dana amul tiit waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane di tomb tombam yi di rëdd rëddam yi di yee nit ñi boo fa masaan jóge da nga toog ay weer mel na yaa ngi jànloog moom tiit mi nga tiitoon sa xol bi dañ gi mu dañoon ci lépp lu lay lor set wecc nga tàggoog moom diirub jamono xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi ni ngeen di mel bu ngeen toogay fi man may waxtaan ngeen di ma déglu di ma xool day bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di àgg ci sell ak ci jege yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoog yéen di joxanteeg yéen loxo di nuyoog yéen di wax ak yéen kon bu fekkente ne dañu góorgóorlu bëgg lu baax bëgg lu nu xettali ëllëg lu nu xettali ci sukkuraatus ndee lu nu xettali ci biir tiraayu bàmmeel lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba nu ne nañu dajaloo fi béréb fàttalente delloo si xel yi ndax xol dafa am lu koy namm te li koy namm mooy jataay yu mel nii ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba téeméeri rakkaay yoo julli xam ngeen ni téeméeri rakkaay yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool ndax sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amul diir am na ñu la gis ci gaa yi yàlla yi laaj la ne la yow na nga def ci bàmmeel sa tuyaaba ju bari ji ni nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp luy alak nit na nga def kenn ku ci nekk kàddoom mooy man de li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu des ñaari rakkaa yi ma daan julli njël kon bu ñu la nee ndegam ñaari rakkaa koor dana jeex jihaar jeex tasaare xam-xam jeex sarxe jeex dimbalee jeex lebal sa mbokkum jullit mu lot jeex taxaw ci aajoom jeex def ko ne sa bopp jeex di laa biiranteeg moom yooyu yëpp tuyaaba ya jeex des lu dul ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom-benn yu nit di julli ci njël julli am na maanaam kon buñ ne nag jataayu xam-xam jataayu waare jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakka ku ko teewe war ngaa taatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax jàpp ko boo fa jógee loo ci jëfe mu jëriñ la bu la yàlla mayul woon sax nga mën koo jëfe it waaye bi nga koy déglu
dugg na la te dégg nga ko bu baax tuyaaba la foo xam ne nag buñ fa demee dara du doy te benn minute bu nit pertoon ci dundam dana ko jooy ay at kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna yaa ngi dund xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu yàlla sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën te defuloo ko ba léegi rëccu ga dana metti lool metti kon nag bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk muy toog jataay yoo xam ne adduna ji alal ji bànneex bi lépp dañ koy teg ci wet delloo si nag sunu borom delloo si sunu ëllëg donte diir bu gàtt la it dana nu jëriñ te lu baax doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka lu mu jéem mën ko itte ju mat sëkk lu nit ko itte woo rek suñu borom dana ko defal fekk na nag lenn la laaj moo di ak way akuk takku ak way akuk takku moo gën ci jaamu yàlla gis ngeen di ci sëñ Tuubaa bi wax ci Masaalikul Jinaan li gën ci jëf yi tudd na ci jëf ki nit ci saxal donte lu néew la it waaye waxtu wu nekk wu jotee rek mu def ko ndax mooy setal xol wa maa yusaffil qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qullila qaalahu al-hakim bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ waxtaan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow ji la naqari nga daan sa xol forcé sa bopp jëf mu ne li mu ko waxee rek ci koor ci ko fuqale génne sa alal joxe ci ko nay julli ci ko tayeel muñ jotaay yi bari yi ci ko tàmm waxtaani adduna di jëw di wax lu la warul sa mbërtal sa lamiñ lu ñëw ci sa xel nga wax di bëgg di tudd ay jaambur soobu ci waxtaan wi soobu ci ba fàtte sa borom waxtu dana jot sax sa xel bi ca dem kooku wéet di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom buñ ne nag axbaru bi fawq fikri saa ibadata sanati laazim taa wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat ni yow ba ngay ñëw indi woo fi sa bopp te moomu la dara ci sa bopp lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoo moom ëllëg moo ëpp doole at moo xam ne da ngay jullee ko woor te doo noppalu kon jullit ñuy war nañoo boole seen bopp fonk seen bopp mooy fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel ko yiw foo ko mën a jëriñee jëriñ ko fa fu ñu koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko boo ko suturaalee suñu borom dana la suturaal yow man xiyaam naka noonu wax ju rafet yoo xam ne da nga ko wax ngir bégal ab jullit tuyaaba ji xujul fenn la naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néewul wax lu dul noonu ci moom nga wax ca lu rafet yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal sarax dana fekk juróom-ñaari fukki dee yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat te loolu lépp bala ko nit kiy def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjji nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek ni baahima yi dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu maree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko moog baahima yi yem képp du fàttali ko dara ci ëllëg te bu ëllëgee baahima yi gën ko aw demeen ndax ñoom kenn toggu leen jëf kenn bindalu leen bàkkaar amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo ni nit ki kon war na wuteeg baahima وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله